ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ala kulli haalin tey mun nañoo wax ne darsu du am waaye tontu ak laaj moo fi am mu nekk mbir moo xam ne mbir moo am solo la wala mu nekk lu gaaw a joxe xam-xam ci nit muy tontu ak laaj nga xam ne li nga bëggoon a xam facilement nga taxaw ne lii laa bëgg a xam rek ñu yulli ko jox la ko du bokk ak ki jël darsu di jàngale ndax léeg-léeg mu jàngale loo xam ne amaana xamoon nga ko wala mu jàngale loo xam ne lii sax mën naa am yow desoon naa nekk sa bopp waaye li nga yittewoo pour xam ko nga laaj ko ñu wax la ko rek mooy gën a gaaw ala kulli haalin sëriñ bi kii mu ngi laaj mu ne moom li muy laaj mooy koor ci xarmal pour koor ci suur bi nee na ban heure la tàmbali ak ban heure la yem kii moom looy lii moo nekkoon ak laajam macha allah macha allah jërëjëf Seydi Abdallah jërëjëf si tawdiix yi leeral yi nga njëkk a jiital am na solo lool ndax itam taqdim dafa am solo ñaan yàlla subhaanahu wa taala comme ni nga ko waxee rek lépp lu fi jëriñ rek njëriñ lañ ci yéene njëriñ loolu nag yal na ko ñëpp jëriñëw bi jaay sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne toog si jataay jëlee fa xam-xam jataay bu ñu joxee xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu si wax si ay ngëneel si ay fadail bari na am na fu mu wax ne tolloo naa ku naafile téeméeri rakk am na sax fu mu ne ëpp na ko am na fu mu waxee ne sax tolloo naa ku dem aji wala ku dem umra ji almuhim kon li nga ci déggee mooy xam mooy jiitu jëf jëf ci jaamu yàlla munta tegu mukk illa bil ilmi moo tax yàlla bi muy wax sax hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun laa yastawiyaani abadal abidin ki xam jëf ak ki xamul jëf mënuñoo yem man damay faral di wax sax ne ki xam xaw a sàggan donte moom la yàlla gën a rëbb waaye man moom laa gën a ñeme moom la sama xel gën a dal tax saa bu jógee xam na fi muy jaar boromam moo tax ki xamul li war si moom moom muy kotawaayoo di jege borom xam-xam di mën a jëriñu si dem di am si moom ay istifaada ji ba jëriñu si moom macha allah kon loolu rek moo waral jataay bi du am jot du bëgg fee téye nit ñi waaye dafa fekk ne dëkk bu ne dafa am lu fa yell te li ñaan yoon woo topp rek ci dëkk la la jëmee wala mu yóbbu la ci kër tax dëgg yàlla sunu dëkk bi yàgg nañ di ko fi wax dina ñëw ci laaj bi incha allah waaye jataay bi li tax mu am solo ñi gën see borka gën a bàyyi xel di ci woon ñëpp nag koo xam ne yàlla dénk na la dara ci loo war a mën a jax loo war a mën a jàllale mu jëriñ nit ñi ngeen la def ko ngir yàlla waaye def ko ngeen la nanga ko def ngir sagal sa maam maamul nga tan mi nga xam ne tey moom mooy maamu ñëpp dëkk bi ku fi mën a dikk ki fi dëkk ak ñi fi dikk ak ñëpp benn kilifa fi am mooy góor googu kon dëkkam bii nga xam ne ussisa bil ilmi xam-xam la ko fondé ussisa bil quran alquran la ko fondé daan ko jàngale ba ñëpp naw ko si bu nu yàlla demalee tey alhamdulilah ba tey ay zurriyam ay njabootam ay sëtaatam yàlla baaxee ñi toll fii sunu xelaat loolu ñi bokk waxtaanee ko ñun ñëpp ñu ne nañ ci ànd taxawee ko kon fa lillahi alhamdu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di incha allah laaj bi nga laaj mooy koor fan la dalee ci bis bi ak fan la yem ah yéene niyatu wala sawmu sawmu la macha allah barakallah mu ngi dalee comme ni ñu ko alquran waxee rek fële auzu billahi mina shaytaani rajim maa ngi fàtte aaya bi sax kii summa atimu siyaama ila leyli wala tubashiru wa antum waaw déedéet ay sax déedéet naan xaytul abyad al xaytul aswad min al fajr hatta summa atimu siyaama ila leyli summa atimu siyaama ila leyli wala tubashiruhunna ñu ñëwee si ginnaaw kon bu ñu demee si yaxu alquran rek daanaka noppal nañu yaxu alquran nag dafay xaw a diis moo tax ñi jël fuqaha yi di firi yax yi waaye almuhim qabla kulli shay'in nit ki balaa muy woor sax am na lu jiitutu mooy yéene bi waaye yéene bi bu amee fas na ko yéene sax bis bu njëkk ba loolu mooy priorité bi mu des nag koor gi fan la dalee mu ngi dalee ci fajar lu ñu tuddee dafa lu ñu tuddee alfajaru sadiq am lu ñu tuddee fajarul kaazib fajaru sadiq mooy fajar gi mooy bi ñu salaatoo fajarul kaazib mooy pëlimir nodd gi ñu nodd masalan ay 5 heures
loolu mooy fajarul kaasib foofu nag bu xasee jot foofu la koor gi commencé am na ñuy dem ba ñuy salaat waaye loolu xaw na jege ndax bëgg nañ fi ngay bàyyee lekk ak naan minimum alal aqal mu mat diir boo xam ne mën nga see jàng ñaari xisbu alquran yoo xam ne du jàng bu gaaw du jàng bu yéex itam kon boo ko doon taqdir nattale minimum war na mat 15 minutes war na mat 15 minutes nga xam ne moo gën a màndu fi ngay arrêté lekk ak naan ba fi ñuy jullee war na mat 15 minutes foofu nag la koor gi commencé ba keroog timis gi timis nag xurubu shamsi lañ ci soxla nam muñ ci xaar bañ na dog jot la ndax bu jant bi xasee so rek koor gi jeex na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na ne nañu gaawee xëdd nañu yéexee xëdd waaye bu ñu ko yéexee gu jéggi dayoo waaw bu ñu ko yéex gu jéggi dayoo nañ ko def ni ko sunna bëggee nañu gaaw a dog tëm waaye bu ñu gaaw a dog te waxtu wa jotul kon mbir mi li nga siy déggee mooy lépp day tegu si xam-xam moo tax nit ki daal na ko wóor ne balaa muy dog jant bi gisatu ko waaye di xaar tam bañ na dog leen jaru ko bu la wóoree ne xurubu shamsi dem na rek gisatoo jant bi rek mën nga dog waaye nag loolu itam kii si gën a mën a sukkandiku mooy kii gis jant waaye amaana léegi ni dëkkuwaay yi demee tubaar fakal la mooy waral xaw a xaarandi ba am lu gën a wóor dafay gën a dal xel ndax tam allahu la abudu fi shakk walakin abudullah bil haqqil yaqin yàlla kenn du ko jàmm si ay sikk saak ay tatn da nga koy jàmm si lu wér kon daal almuhim Ustaz Abdallah koor gi mu ngi dalee ci fajarul sadiq fi mu dëggoo te mooy avant ñuy salaatu bu dee diggante bi ñuy salaatoo ak bi ñuy julli mën na fukki minute ak juróom xayrun bu ko matul tam bàyyi na la wóor ne yow fi ngay bàyyi lekk ak naan ak fi ngay julli mat na fukki minute ak juróom foofu la koor gi commencé ba keroog gisatoo jant bi comme nag ci ay montre la ñu sukkandiku ci ay awqaat yoo xam ne ñi ko rëdd itam ñu xam li ñuy def lañ boo seetloo léegi ñi ngi arrêté 19h21 tey jii démb boo seetloo semaine bi ñu commencé koor ba léegi 19h20 moom moo doon heure bu normal bi waaye à part tey jii ba mercredi prochain 19h21 moom mooy waxtu dog bi loolu boo demee ci calendrier bi nga xam ne daanaka jumhuur borom xam-xam yi ëpp ci lañ sukkandiku xam ne ñoo ko rëdd teg ko Sénégal ñu bari di si sukkandiku xataa sax lu Sénégal ci monde bi ci heure bu foofu la dalee ñu ngi daaneel foofu kàddu yi daal almuhim daal kon fi fajar jotee ba keroog timis gi yu jot foofu la diggante ko commencé koor gi dalee ak foofu la yem incha allah rabbi ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا